waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñett ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla boole ci ay xaritam ba tey ñoo ngi woon ci bind yi nga xam ne moom la ñuy jàngate ci histoire yaay Maryama alayhi salaatu wassalaam nga xam ne dañuy ci xool ndaka la ñuy def ba borom bi gërëm ñu ci jaare ko ci nettali bi nga xam ne moom la yàlla nettali ci histoire soxna su tedd si muy yaay Maryama alayhi salaatu wassalaam bokk na ca lañ ca mën a jànge li borom bi nettali ne yonent yàlla Isa moo ko wax boobee mu doonee liir bi yaay Maryama waxee ñee ne leen moom di dafa nisera woor mooy bañ a wax léegi daal di leen joxañ liir bi ne leen na wax ak yéen liir bi daal di wax lam njëkk a wax qaala inni abdullah ataani al kitab man de jaamu yàlla la loolu lu am solo la nit ki bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala mu ci bàyyi xel xam ne moom jaamu borom bi tabaraka wa taala la jaam mooy lan mooy kii moo la moom yàlla mooma moom laay jaamu duma jaamu keneen ku dul yàlla nga xam ne da ngay yëg ci sa xol ne yow kenn rek nga am koy jaamu amul keneen koy jaamu ku dul borom boobu moo tax abdullah inni abdullah njaamu googu lu ko nit gën a yëg ne boromam rek ka ko yeyoo gën a yëg ne moom rek ko fi indi mooy mu jaamu borom bi gën a nangu loolu it gën caa farlu kooku moo la gën a gaaw a am xaritoo borom bi tabaraka wa taala yii ma wax nag lu ci nit fellal lu mu tuuti rek loola moom day daal di tàmbali di wàññi martabaam ki nga xam ne yëgul ne moom jaamu yàlla la waaye dafa foog ne jaamu keneen lay jaamu am na keneen ku ko moom am na keneen koo xam ne daal moom mii moom lay
aju ci moom jàpp ne kooka mooy doxali mbiram ku dul borom bi kooka dafa am problème ci pas-pas kooku li ñuy tuddee bokkaale la tàmbalee dugg. kon nit ki dafa war a gëm ni moom jaamu bi yàlla la yàlla mooy boromam yàlla moo ko moom yàlla mooy doxali mbiram yàlla moo yore njariñam moo yore loram loolu nekkul ci loxo kenn ku dul rek ki ko moom kese kese kese. yàlla moo lay dundal moo lay faat yàlla moo yore say mbir amul kenn ku yore say mbir ku dul moom yàlla mooy jéggale say bàkkaar moom moo la mën a mbugal moo la mën a dugal àjjana loolu ci boppam nga gëm ko gëm ne moom yow kenn rek moo la moom ñaar moomuñ la de ñett moomuñ la kenn la moom muy borom bi tabaraka wa taala moo tax nga ne alhamdulillahi rabbil alamin sant yépp ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi moom nim la moome noonu la moome leneen lu dul yow it lépp lu fi nekk tey ci kaw suuf ak asamaan moomeelu borom bi la yàllaa ko moom kon ñun ñëpp ay jaamam lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu borom bi tabaraka wa taala la moo tax suñ borom bi mu koy tagg di tudd ba muy rañaan dane subhana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa mu ne tudd naa sellu yàlla mi nga xam ne moo rañaanal jaamam ba gis nga jaamam ba yonent bi jaamam la de jaamu nag nit ki bi nga xasee doon ab jaam da ngay nangu njaamu gi waaye da nga koy nangul ki ko moom bañ koo jox keneen koo xam ne moomu ko yàlla da nga koy nangul njaamu gi nangul ko ne ko man de sab jaam laa boo xam ne li nga bëgg rek laay bëgg li nga bañ rek laay bañ say ndigal dama koy fonk di ko def say tere dama koy bàyyi nangul ko nangu xol sa xol bi nga fopp ko jox ko moom borom bi tabaraka wa taala aju ci moom wékku ci moom bàyyee ko say mbir nangul ko nangu yaakaar fopp sa mbir yépp joy ko ci borom bi tabaraka wa taala nangul ko nangu ragal nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala da nga koy ragal ba doo ko moy ragal ko di ragal meram di ragal mbugalam nangul ko nangu mat sëkk ci wommatul ko ci shari'am bi mu indi doo fab beneen shari'a di ko attewoo waaye moom borom bi tabaraka wa taala ngay attewoo shari'a lim la digal rek ngay def nga xam ne yow da ngay gëm ne amul kenn koo war a topp wala nga di ko toroxlul wala ngay daw ci kawam ginnaaw di wut ngërëmam ku dul borom bii daal moo la itteel keneen koo xam ne da nga koy bëgg sax da nga koy bëgg ngir yàlla mii koy bañit da nga koy bañ ngir yàlla amul kenn koo xam ne da nga ko bëgg te fekk yàlla bëgg ko wala nga di ko bañ te fekk yàlla bañu ko yow daal ku yàlla bëgg moom nga bëgg ku yàlla bañ moom nga bañ ku yàlla gërëm moom nga gërëm ku yàlla gërëmul yow gërëmoo ko yow daal sa bëgg day aju ci bëggilu yàlla nga xam ne yow yàlla nga bëgg yàlla moo fees dell sa xol bi loolu mooy nangu njaam gi njaam googu nga gëm ne borom bi moom moo la defal lu tax nga war koo defalum njaam amul keneen ku la fi defal lu mel noonu ndax am na koo xam ne moom moo la fi bind indi la fi déedéet fii ci àdduna kenn andiwu la fi ni fi ñépp ñëwee sax noonu nga fi ñëwee koo gis mu ne fi cëpp borom bi tabaraka wa taala moo ko bindi indi ko fi te la fekk doonoo dara nag mu jël la defar la ba nga doon nit def ci yow roo andi la fii ci àdduna ngay noyyi oxygène bii lépp lu nekk ci yow moo la ko defal mu ne fama bikum min ni'matin fa min allah kooku moo yaayoo nag nga jaamu ko moo tax kaddu gi gën a rëy ci kaddu yi mooy nga feddlil ko ne ko jaamu googu du ma ko defal keneen ku dul yow mooy loolu mooy laa ilaha illa allah laa ilaha amul lenn loo xam ne yaayoo na ak jaamu illa allah lu dul yàlla kese moo tax suñ borom bi dañu ko fàttali ne wa id qaala ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin
mu ne ko fàttalikul ba Ibrahim waxee nitam ñi ne leen man lépp lu ngeen di jaamu lu dul yàlla rek dañ naa ci ba set ci wecc man yàlla kese laay jaam amul leneen lu may jaam wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqbi nee na waxam jooju ma def ko mu doon baat bu fi des ci aw sitam mooy laa ilaha illa allah baat boobu la baat boobu aaya boobu moo koy firi mooy lépp luy ak njaamu da nga koy jox yàlla kese doo ko jox leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala léegi nag boo nangoo loolu ne man ak jaamu moom du ma ko jox keneen ku dul yàlla booba nag ngay doon abdullah jaamu yàlla boo dee jaamu leneen loolee nga doon abdam te leneen loolee seytaane rek lay mën a doon kon benn nga doon abdullah mooy koo xam ne yàlla lay jaamu wala nga doon koo xam ne kuy bokkaale nga mooy kii jaamu leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala boo ko nangulee borom bi te loolu mooy li gën a jaadu ci doomu aadama bi muy mu nangul njaam googu yàlla nangul ko yàlla kese it ndax boo ko nangulee yàlla it waaye di ko nangul keneen ba tey baaxul kooku bokkaale la ba tey maanaam njaam gi yàlla rek nga koy nangul leneen lu man di doon doo ko nangul la defal nga daal di ñëw nag ci troisième étape bi mooy loolu nga nangu nga farlu ca góorgóorlu ca lépp lu yàlla digle dee ci rawante lépp lu yàlla bañ dee ko sori di daw ci ndigal yàlla yi di bàyyi tereem yi rafetal jikko yi loolu boo ko defee rek aw nga ci yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala bokk na ci bind yiñ mën a jàngee li yonente yàlla Isa wax foofu wax ko nit ña ginnaaw bi mu doonee liir noonu tëdd ci berso bi mu ne wa barran bi walidati nee na yàlla dafa may def ma doon koo xam ne ku baax laa ci samay waajur nit kuy rafetal laa jëme ci samay waajur loolu daa bokk ci yoon yi nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci xaritoog yàlla ndax yàlla kat du gërëm mukk koo xam ne du gërëm loo ay waajuram nit koo xam ne dafay merloo ay waajuram di leen dënge di leen tooñ delloowu leen njekk liñ ko lebal yar giñ ko yaroon ba muy gone jàppale giñ ko doon jàppale fayewu leen dara lu dul di leen suufeel yàlla gërëmul lool de te loolu bokk na ci gën a gaaw ci yàlla mere ab jaamam mer mu tara loolu jotoon nañ cee jàngat ay bind yu bare wax aay yi ci nekk ak xadiis yi kon daa bokk ci yàlla gën a gërëm ci mbir yi ko ci gën a soxal muy nit ki doon koo xam ne dafay topp ay waajuram ci buñ ko digalee lu baax di leen bañ a mooy ci bu dee dañ koy tere lu bon di daw ci seen ngërëm di jéem a fexee seral seeni xol di ànd ak ñoom ci rafetal moo tax mu ne wa wassayna al insana bi walidayhi ihsan yàlla day nee na dénk naa nit ki ne ko nay rafetal jëme ci waajuram rafetal yooyu nag mooy di wax ak ñoom ci lu baax di jëflante ak ñoom ci jëflante ba gën respecté leen di daw ci seeni ndigal di bàyyi seeni tere ci bu dee ne ndigali yàlla lañ la digal ak di la tere la yàlla tere kon waajur bu doon ne dañ lay wax nit ki nga war a gën a fonk ci kaw suuf ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay bu nga xam ne sa waajur la moo xam bu góor ba moo xam bu jigéen ba da nga leen a war a fonk lool fa nga leen di teg moo gën a war a rëy sax fa ngay teg keneen kilifa moo xam ab sëriñ la moo xam ab kilifa la moo xam lu man di doon fa ngay teg say waajur ko gën a war a rëy da nga leen a war a fonk teg leen seen place di leen ñaanal moo tax suñ borom tabaraka wa taala wax ne wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira nee na deelu wax ne yàlla nga leen yërëm comme niñ ma yare ñoom ñaar ba may gone kon ay waajur dañ leen a war a fonk nit ñi buñ yaroo ci l'islam yar leen li muy jur mooy moom waajur yi moom dañuy daal di nekk ci nooflaay dañuy daal di nekk ci bànneex ndax kat xale yi dañuy yaroo ci fonk leen yaroo ci déggal leen yaroo ci teral leen waaye nag bu dee ne dañ fee bàyyi njàngum l'islam nii daal di jël yeneenum njàng moo xam ne la wuuteeg l'islam lay indi ñu indil ñu yarub ñooñee nga xam ne ñoom dañuy toroxal seeni waajur ñooñee nga xam ne fonkuñu seeni waajur nit ñooñee nga xam ne dem nañ ba ku ci say waajur màggat
fam la soxlaa dëgg nga nekk ci wetam nga ne ko man ëmm sa jot maa ngi ci sama liggéey daal di koy bàyyeek mbindaan wala boog nga daal di koy jël yóbbu ci ay kër yoo xam ne fa la ñi leen di dénkaane di leen fayal par weer ñenn ñam buñ leen fa xasee dugal mën nañoo toog ay weer sax duñ fa jaar wala sax at wala sax ay ati at waajur wa nga xam ne day mel ne amul doom ñooñee nga xam ne ñooy doxalee noonu ak seeni waajur di gëdd seeni waajur di toroxal seeni waajur ñooñe ku jël seen civilisation te leeraluñ ne lii lu bon la boo moytul noonu ngay doxee ak say waajur di toroxal say waajur kon nañ xam ne l'islam dafa yar nit ñi ci jikko yu baax yi l'islam lépp lu ñaaw rek daf koy aaye moo tax yàlla ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar gis ki lépp lu ñaaw ak lu bon rek yàlla nee na aaye na ko lépp lu baax rek ak rafetal rek nee na digle naa ko allahu akbar lépp luy maandu loo xam ne lu baax la ak maandu la ak rafetal la yàlla nee na digle naa ko lépp loo xam ne lu ñaaw la lu bon la yàlla nee na aaye naa ko kon foo gis lu baax jërul sax ngay xaar naan ana fu ko yàlla diglee ab aaya fii ci aaya bii la ko digle lu man di doon ci kaw suuf jikko bu rafet bu ne yàlla digle na ko lépp lu ñaaw lu ne yàlla aaye na ko te ñëpp a xam ne ñaawal ci say waajur moom lu ñaaw la ñëpp a xam ne it ñàkk a fonk say waajur ak ñàkk leen a toppatoo biñ doonee ay mag nga ñàkk leen a toppatoo saggane leen bàyyi leen ngir rek naan damay liggéey wala damay nangam loolu ñëpp a xam ne lu ñaaw la te kenn bëggul dem ba ami doom yee di la def noonu boo màggee kon li nga bëggul say doom def la ko ëllëg bu ko def say waajur yow mi bëgg doon xaritu borom tabaaraka wa taala na nga xam ne waajur buntu la boo xam ne ci bunt yi gën a gaaw la ci am xaritoog sa borom bu fekkee ne yaa ngi leen di fonk di leen teral di daw ci seen gannaaw lépp loo man ci rafetal nga def ko lépp loo defoon ci ñaawit nga gaaw ko tuub te gaaw ko wottee ak rafetal gaaw defaraat ko balaa mu lay wees subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي